jaamu yàlla bu baax bu oyof woowu nga xam ne comme ni koy gaay waxee rek baabu maftuhun li kulli man yuridul wuluja fil hadrati ilahiyya waaye ñu ngi nuyu bu baax al imaamul akbar imaam Cheikh ñu ngi koy nuyu bu baax imaam Cheikh mi nga xam ne ala kulli xaalin moom imaam Cheikh akbar ñu ngi koy nuyu bu baax jaamu yàlla bu baax boobu nga xam ne ndam la ci diine islaam nga xam ne ndam la ci Sénégal nga xam ne ndam la ci Afrique waaye ndam la ci international bi yëpp ndax il fait partie des imams les plus influents au monde ñu ngi koy ndokkeel bu baax imam di ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla may ko wér bu baax a baax a baax a baax waaye ñu ngi nuyu bu baax ala kulli haal lisaanul hadra Mouhamadul Mahi Ibrahim Mahi Cissé Aline Cissé ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax di ko wàcc waayam di rafetlu liggéeyam bu baax ci diin islam waaye nag ñu ngi nuyu ala kulli xaalin ki nga xam ne moom mooy taaru jotaay bi ki nga xam ne lépp lu ngeen fi gis ci taar lépp lu ngeen fiy dégg ci xam-xam jëmu ji la nga xam ne moom lay bàyyi di wax naan fa yàlla ka min mar an hunaaka wa masmain waaye taral ilma wal xirfaana yajri tadafuqa kon sikk amul ne kon jotaay bi tey danañ gis xam-xam waaye danañ dégg xam-xam waaye lépp lu ngeen fi dégg ci ay waarit ci ay mëdët jaamu yàlla bii la muy sang Barhamou Ndiaye sang bi ñu ngi lay sant bu baax sang Barhamou Ndiaye ñu ngi lay gërëm bu baax ci yitte bi nga xam ne moom nga def ci jaamu yàlla ci ndaw ñi ndax man mii di wax te bëri naa fi ay morom yoo xam ne tey bu ñu aree yoroon cassette bi 10 ans ci ginnaaw wala 15 ans ci ginnaaw kenn mënutoon xaar ne bés dana ñëw ñu taxaw di waxtaan ci diin islam waaye ki nga xam ne moo buural yitte yi defar ndaw ñi nga xam ne tey faydu bii bu taxutoon na Mawlana sang Barhamou Ndiaye waaye te moom nga xam ne lu nekk dégg na ko nag ci faydu bi waaye nag loolu laa xarwa ndax kuy sëriñam mooy Mawlana Cheikh Ibrahim te Baay Ñas moo bind fii ne waalamu andi ala saxari sinni wa qusuura ilmi wa duxfi fi diini uzitu fi llaahi xaqal isaaya wa ramaw nii bil kufri wa tafassuqi wa tahlilil haraami wa ifsaadi tariqi sheyqi bi idxaali maa laysa fiiha wa iftiraai lkazibi wa sahri wal junuun wa faala bii min al afaali maa laa yafi biha qalami waaye fa sababtu lillaahi waxtasabtu fi zalika waaye li ma gën a neex ci waxu Mawlana Cheikh Ibrahim boobu xam nga lan la mooy li Baay wax ne wa rafaatu himmati hanil xalqi hatta laa yaqoon xalqu min nii bi baalin Baay neen dafa yëkkati yitte yëpp ba jaamu yàlla yi kenn xelam dootu toq ne lu dul rek bañ a liggéey na di islam waaye sang Barhamou Ndiaye tamit yëkkati na yitte yi sang Ndiaye nag moom xam nga fan la yëgee yitte yi moom si jaamu yàlla yi la yëkkee yitte yi la defar ay jaamu yàlla la defar yoo xamante nii ala kulli xaalin képp ku nekk rek kuy nga fa nga nekk kon sang Ndiaye yaa baax sang Barhamou Ndiaye yaa tabe ci xam-xam billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa ñun bu ñuy li bàyyi bu muy wax naan wahabta walam taxshaf tixaaran wa faaqatan fama samaha nafsun bi ma anta tasmahu sang bàyyi dafa xool yonent yàlla Muhammad naan ko wahabta walam taxshaf tixaaran wahabta may nga waaye walam taxshaf iftixaaran te ragaloo ñàkk parce que li nga yor du jeex moo tax sang Ndiaye képp ku nekk fii rek tuuse na la ay xam-xam yoo xam ne ala kulli xaalin kii te li muy may xam ngeen ne moom ragalu ñàkk ndax li mu yor du jeex moo tax bàyyi na ko fa maa samax nafsun bi ma anta tasma man gisuma bakkan bu la gën a tabe waaye ñun tamit sang Ndiaye ñi ngi lay wax loolu ñun gisuñu bakkan bu la gën a tabe ñun yow ci xam-xam sang Ndiaye ñun fu ñu dem ci xaalam bi nit ñi dañu naw dañuy yëkkati ndax xam-xam bi nga xamante ni moom nga ñu jox
كما سمعت نفس بما أنت تسمع باي نكو فكم عكرين كم من قناطير مرة وهبت إلى الأعداء والكل يفرح ففي كل حي قد قبضت بنعمة إلى كل أقصى الناس جودك يدرو واي لوكو باي wax dafa ko yont yàlla na fa habli amanan ya rasul man leen rek laa bëgg mooy nga may ma kóolute goo xam ne ñun na kóolute googu la ñu sang Barhamou Ndiaye may kóolute googu la ñu sang Barhamou Ndiaye may ba xam ne fu ñu taxaw ci alam bi man fan yi damaa wàkku ngoon laa nekk damaa toog ba mu neex ma rek ma dem ci rajo bi ne leen invité leen ma invité émission diine ma invité leen ma ñu invité ma ci banque bi laay liggéeyee ñëpp foog ne man CONTACTEZ rek laa man ñu invité ma rajo émission bi 40 minutes may waxtaan ci Mawlana Cheikh Ibrahim gars yi di woote fu nekk di ma bëggee ma xëy nekk ci digg dëkk bi di dox di bonde ku ma gis di ma màggal di ma sàbbal ma ne Sang Ndiaye moo baax rek Sang Ndiaye may na ma loo xamante nii moom ba may sax fekkeewu ko moom ma nga Dakar man di ma may ci mbaaxam gi ñëpp di ma gërëm ndax Mawlana sang Barhamou Ndiaye waaye kon Sang Ndiaye yaa baax moo tax nag Sang Ndiaye moomu nag sëriñ bi ñu ngi rafet lu baax seen teewaay fii ndax seen teewaay ñun ay xale lañ te xam-xam rek lañ bëgg te Mawlana Cheikh Ibrahim lañ bëgg te seen teewaay ñun daf ñuy motiver te gis nga Sang Ndiaye mi xam nga lu mu yëkkatee yitte yi si ñun mooy daf ñoo nakk ci Mawlana Cheikh Ibrahim ñun gisuñu kenn ku dul Baye Niass Sang Ndiaye aaya alquran lay jël def ko Mawlana Cheikh Ibrahim sang Barhamou Ndiaye xam lu ñu wax li ilaa fi Quraysh la ñu firil ilaa fihim rihlata shitaa'i wa sayf waaye yéen mbaaxu Quraysh ñun lan lañ ci xam ñun lan lañ ci am ñu mu ne fal ya'budu rabba haazal bayti Sang Ndiaye mu ne mbaaxu Quraysh mooy mbaaxu kër Mawlana Cheikh Ibrahim voilà Sang Ndiaye mu ne aaya bi képp ku ko jëloon di ko jullee di ko wax ci wolof danañ la jël et di la dàq ndaw dañ naan waxoo fi dara yàlla moo wax ko mu ne mbaaxu Quraysh réalité sitaay mooy voyage gi ñuy voyage jamonoy tàng seddaay ak jamonoy tàngoor waaye léegi ñun loolu lan la ñu concerné ñun waaye daf ñoo ha ilaha illallah mu ne sitaa'i wa sayfi daxaru zikru muhammadin waaye réerata sitaa'i mooy xeet waa yonentu yàlla muhammad loolu mooy jamaal mooy nubuwa waaye wa sayfi moom mooy tàngoor kooku mooy jalaal kooku mooy Cheikhu Tidiane waaye mbaaxu waa Quraysh kon kan moo boole jamaal ak jalaal rek yàlla ne fal ya'budu rabba haazal bayti kon Baye mooy li ilaa fi Quraysh sitaa'i wa sayfi ah sitaa'i wa sayfi daara sabna madiha wa nasura tahri sababna liqaa'i Sang Ndiaye Baye Niass bi mu ñu jox sang Barhamou Ndiaye Baye Niass bi mu ñu jox Sang Ndiaye nee na Baye Niass moo déparé ëzël jaar azalul ëzël jaar azalul ëzëlil ëzël wàcc ëbët jaar fa jaar ëbëdil ëbët jaar ëbëdil ëbëdil ëbët ñu ne ko loolu Sang Ndiaye loolu fan la ko Baye wax mu ne qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yaxlu mu ne wa rabbiya lam yaxlu makaanan wala waxtaan mu ne Baye mooy taxaw ci ëzël naan qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yaxlu makaan moom mooy ëzël di ahadiyatu aadama wala waxtaan mooy ëzël di waahidiyatu Baye ne fa jaawatu taha ahmada badri foofu mooy ëbët wa jaawara nii Cheikh Ali mooy awadil ëbët wa jaawara nii baytaa fa jaawatu taha al badri wa jaawara Cheikh Ali wa jaawara habali wisaalu habali
kon gis nga sëriñ bi sang Ndiaye lii la ñu wax wa jaawani shahri wa jaawani bayta Baye mu ne sang Barhamou Ndiaye mu ne Baye moo déparé ësël naan xat ahbatu hatta arani yakuntu wa rabbi lam yaxlu mu ne makaan mooy barab ki moom mooy Cheikh Tidiane waaye nag fa jaawani shahri wa jaawani bayta kon ala kulli xaalin sëriñ bi kon sëriñ bi ñi ngi wax ne ñun Mawlana sang Barhamou Ndiaye lim ñu xamal ci Baye xam nga sang Ndiaye lu muy woo sang Ndiaye mu ne Baye Ñas Baye di wax askuru xaal yi am kafaak est-ce que xam ngeen Baye fu mu taxaw mu ne Baye moo déparé bismi ba wala daalin taxaw ci wala daalin naan yonent yàlla Muhammad askuru xaal yi am kafaak ma jàmbatal la sama mbir mi wala jaru ko ñu ne ko lu tax mu ne fa innama takarramta lii min qablu maa kunta mulzama ndax yàgg nga maa teral te warul laaju ma la dara waaye nag yonent yàlla Muhammad fan la ko bàyyi teralee mu ne boo xamee yàlla dëgg da nga xam ne yonent yàlla bàyyi teral na ko bàyyi yonent yàlla Muhammad teral na ko ci alhamdulilah waaye pays bi daw gis nga bis bi moom dawee ba alhamdulilah yonent yàlla daa teral bàyyi waaye pays bi yéegaat daw yonent yàlla Muhammad bàyyi yonent yàlla Muhammad teral ko ci iyyaaka na'budu waaye teral ko ci siraatal laziina an'amta alayhim waaye mu daw ba wala daalin nag mu taxaw nag nan ko askuru xaal yi am kafaak ñu ne ko sang yaay lan la ko fan la ko Baye wax mu ne Baye moo ne wa tayyama nii hubbiika surtout xalal barri wal ajwa arumu wisaala wa tayyama nii hubbiika surtout iman xalal barri wal ajwa arumu wisaala xolal wa tayyama nii hubbiika mooy lan hubbiika mooy ay mbëggeel yàlla waaye mbëggeel yi nag dëgg Baye ne wa tayyamani jàmloo na ma hubbiika sa mbëggeel yi surtout ma mujj nekk nag mu jam ci man di joomi di wër nag xanal barru gi nag mooy rahman ku xam Cheikhu Tidiane waaye sang yaay mu ne baxru gi mbi lekk na ko ci biiram wala ajuwaa nag ajuwaa mooy fan mooy ci jaww ji foofu mooy xilaafu Mawlana Cheikh Ibrahim foofu mooy rahim waaye arumu wisaala muy sàkkoo jokk gi nag ci alhamdulilah rek Baye ne fa xaaratu awtaani wa ahli wa usrati kon loolu mooy bismillah bi alhamdulilah rabbil alamin rahman rahim maliki yawmi diini waaye ajubul falaa Baye ne lam asku xattu bi kawlaqa tawran aw bi yawfin wa marratan bi baari sa daaril fasiqiina kusaala mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqim waaye bi bil jiika yawman summa yawman tajawulan waaye nag foofu mooy siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalin waaye nag bi xaahiratin ca xaahira nag ab kii hunaaka jamaala te foofu mooy amin xadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubu falamna waqatuka bikawlaka tawran aw biyufin wa mabada biharisal فاسقين البصار ببديك يوم منصور ويوم تجودا بغاية التوحيد هناك جمال kon ala kulli xaalin ñun ñu ngi sant yàlla bu baax ci Mawlana sang Barhamou ñun moo tax ñun mënuñoo gis kenn ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim waaye ki tax loolu am si ñun ki nga xam ne moo yëkkati yitte yi moo tax dëgg faydu bii Baye dafa am lu mu ci wax Baye daf ne wa'lamu anna faydata cheikhi ka sahaabi wal matlubu minha mujarradul asmaari la mujarrad wuquhul amtaari faydu bii li ci Baye nee na liñ ci namm mooy mu taw ndiir la boo xam ne dafa war a taw te bu tawee dafa war a sax waaye bu saxee dafa war a indi ay gàncax gi nag dëgg mooy ñun rek mooy xam-xam bi nga xam ne moo nekk ci biir faydu bi waaye tey faydu lu ñu ci gis mooy nekk ci faydu pendant des années amoo ci benn culture ci Mawlana Cheikh Ibrahim buñ la waxee béyti sax xamoo fan la ko Baye wax xamoo ndax li Baye moo ko bind wala déet te Baye lu mu waxoon mooy fa inna mustaqbala kulla watanin innama yatawaqqafu ala shababi la ala kulli shabanin bal ala shababi almuthaqafina sawi al axlaqi alhamida wal himami al aliya
tafaddal. ala kulli halin ñi ngi sant yàlla bu baax ci Mawlana Sang Barhamou Ndiaye mi nga xam ne dëgg-dëgg képp ku ko dégg rek bu waxee nga xam ne kii li muy wax yàlla la boo xam ne Baye nag dafa waxoon ne asami'tumu haqqan yaquudu ila al-ama aw baatilan yahdi ila al-irfani ndax da ngay dégg loo xam ne xaqu la ba pare yahdi ila al-irfani di gindi nit ñi di leen yóbbu ci ngëlmaande loolu mënul nekk waaye loo xam ne du dara ba pare di gindi nit ñi di leen yóbbu ci njub kon dëgg-dëgg Baye nee na kooku noonu fa bu'duhu la shakka wahyun jaa an shaytaanin képp koo xamante ni yaa ngi koy bañ rek jàppal ne wahyu la te ki la ko wahyu mooy seytaane ñun nag dëgg-dëgg ñi ngi sant yàlla bu baax ci ànd gi ñu ànd ak Mawlana Sang Barhamou Ndiaye ñun nag Sang Barhamou Ndiaye ku yaakaar ne dañ ko def jàppee sëriñ ñun Sang Ndiaye jàppee ko sëriñ de ñun Sang Ndiaye yonentu yàlla Mouhamed lañ ko jàppee te loolu nag am nañ si droit ndax Baye moo ñu ko wax Baye moo ne wal Moustapha islam tanaalu wasluhu laa tansabu ahli lil buhtaani wal Moustapha mu ne yonentu yàlla Mouhamed islam tanaalu wasluhu su fekkee ne yéen amu leen ak jokkoom bu leen wax ne ñi am ñi jokku yonentu yàlla Mouhamed ñoom dañoo perte lu tax mu ne law niltu muuhu la ma jahatum nayluhu bu ngeen amoon ay mayam kon du ngeen ko réere waaye laakin xubintum yaa bani xislaani waaye perte ngeen yéen ñi nga xam ne yéenay doomu gàcce yi doomu gàcce nag mooy koo xam ne yonentu yàlla Mouhamed du sa baay doomu gàcce mooy koo xam ne yonentu yàlla Mouhamed ak Cheikh Tidiane juru la waaye ñun dëgg-dëgg Sang Ndiaye moom moo ñu def ñuy doomu yoo xamante ni ay doom yu valable lañ ci diine islam ndax fu ñu nekk rek ñu ñuy màggal di ñu yëkkati ndax xam-xam bi nga xam ne moom la def si ñun Sang Ndiaye ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa teewaay fii si ñun wax fa dëgg yàlla ñun amuñu sa fay Sang Ndiaye lu dama koy waxaat di ko waxaat man damaa toog sama bureau ba mu yàgg rek fekk am ñu ñuy waxtaan nii waxtaan juddu foofu ñuy waxtaan ci Faydu Mawlana Cheikh Ibrahim ñuy waxtaan di waxtaan yàlla dimbale na ma kanek nag waar yi di wàcc may wax benn waaye moo toog yàgg rek mu jóg dóor taabal ji ne ma xanaa taalibe Sang Barhamou Ndiaye nga fekk nag man nag sama waxtaan moom su may wax moom damay xaw a dencaale sang bi parce que damaa fiir moo tax bëgguma nga laal ko boo ko laalee sama xol bi lay jóg ma dencaale ko waaye avant may pare waa ji dafa dóor taabal ji ne ma xanaa taalibe Mawlana Sang Barhamou Ndiaye nga ma ne ko je suis fier di wax la waaw mu ne ma ne ko lu tax ngeen wax lii mu ne ma yéen taalibe Sang Ndiaye rek yéen ay waxee nii ndax yéen seen wax dafa safi yàlla
kon dëgg-dëgg ñu toogoon foofu yëpp sabbal wax ji neex ñu génn teg ci ay fan ma gis benn waa ji toogoon foofu ci ginnaaw motom bi mu bind ci sang Barhamou Ndiaye ma dajeeg moom ne ko yow sa waay xanaa da ngaa nekk taabi sang Ndiaye di ko nëbbu mu ne man du ma taabi sang Ndiaye sax waaye ki ma jaay moto bi mooy taalibe moo naa sang Barhamou Ndiaye waaye su ma sang Ndiaye neexutoon dama ko ci dindi waaye ñaan noppalu leen sang Ndiaye yàlla dugal na ko ci xol yëpp kon sang Ndiaye amul noonu xëy na ñun ñuy inkaar dañoo tuuti waaye seen wax moo bëri rek waaye sang Ndiaye ñëpp ko bëgg foo dem ñi ngi bëggee Mawlana sang Barhamou Ndiaye kon ñun ñi ngi am fierté ci nga xamee nekk gi ñu nekk ci njaboot Mawlana sang Barhamou Ndiaye ñi ngi nuyu bu baax beneen yoon sunu Moukhadam sang bi tey ñu ngi koy nuyu bu baax sang bi boole nga ñoo jëmm joo xam ne billaahi lazi laa ilaaha illaa nu ngay doxalee rek lay doxalee ndax ñun ñu nekk ci ronam yëpp amul kenn ku wax ne temps de parole bi nga xam ne moom nga war a am amoo ko képp ku war a wax dana la jox nga wax comme ni nga koy defee Dakar noonu la koy defee moo tax ñun suñ jamaa bi bëri na ay boo yoo xam ne booyu jàmbaare ñu ngi ci biir jamaa bi boo yoo xamante ni dañoo fël nañ te ki leen fëlal mooy bi tey kon bi tey ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa taxawaay lépp looy def rek yaa ngi ciy xool ni nga xamante ni moom lay sang Ndiaye defee nga koy defee waaye ñu ngi nuyu jamaa bi yëpp ci seen taxawaay jamaa Fityanou Sidiquine am ngeen mérite ndax lii yombul biir mbir na Cheikh Ibrahim nga xam ne sang Ndiaye fii rek la bëgg sang Ndiaye lu mu am mënti am sang Ndiaye fii la njëkk am kër moo tax ñun dañoo conscient ci loolu xam nañu sang Ndiaye dafa bëgg mbir na Cheikh Ibrahim moo tax réussite bi ñu gën a am mooy indi gi ñu fi indi Mawlana sang Barhamou Ndiaye kon waa jamaa Kaolack ñu ngi leen nuyu bu baax gis nañ seen taxawaay affaire yi métti woon na waaye dëgg-dëgg yàlla moom boo koy defal moom sikk amul ne mujj gi day baax waaye ñu ngi nuyu bu baax suñu parrain bi nga xam ne mooy Kabir Ndooy jaamu yàlla bu baax bu set bu sel boo xamante ni am na mérite ci xadara bi képp ku nekk rek ci xadara bi rek mi ngi jëflante ak yow di la dimbale bu baax tey nag ki ko teewal dafa am empêchement waaye ki ko teewal mi ngi nii Moussa Warekaane ñëw na ak délégation bu fort ànd ak ñoom Ayta Ndooy ak gaa yooyu yëpp kon dëgg-dëgg Moussa ñu ngi leen di dalal bu baax di leen wax ahlan wa sahlan waaye marhaban suma marhaban waaye ñu ngi nuyu ba tey beneen yoon yaayu sunu marraine waa Ayta Ndooy sëram la moom Kabir Ndooy ñoo bokk ndey ak baay n'est-ce pas sëram la kon ñëw na ala kulli xaalin ànd ak Moussa Warekaane ñu def délégation bu forte kon Kabir Ndooy gis nañ nag li ñu jox bëri na torop xam naa ne li ñu jox ñoom boo ñu ko joxutoon lu ko noonu lii moom duñu ko taxawal kon Kabir ñu ngi lay sant bu baax yàlla na la yàlla fay mbaax yàlla fulal la sa alal ji parce que yow sa alal yëpp ci yoonu yàlla bi nga koy def te ñëpp teg nañ ci seen bët kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaye ñu ngi nuyu bu baax suñu marraine bi soxna Mawlana sang Barhamou Ndiaye soxna Awa suñu yaay ju baax joo xamante nii fu nekk jaar nañ fa ak moom ñun soxna Awa ñun dañ koo xam bu baax mu nekk yaay joo xamante nii nga xam ne ñun dañoo bëri problème waaye moom mi ngi nekk yaay ndeyu taalibi rek nekk ci kër gi fu nekk lañ doon dem taxawaale ji bu ñu waree lekk rek dem kër ga bu añee sax añ bi da koy desal bàyyi pour bu ñëwee mën a lekk wallaahi alazim koo xamante ni wax dëgg yàlla waxuma la soxna waaye taalibe Mawlana sang Barhamou Ndiaye loolu ñëpp seetal nañ ko kon maman Awa bés bi sa bés la yaa ko mérité yaa ko fi liggéey ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la sant bu baax waaye maa ngi nuyu bu baax beneen yoon sama mag sama xarit sama soppe Oustaz Omar Niane nga xam ne dëgg-dëgg tey yàlla dimbali nañu bañ am ba mu jaar fu baax rek waaye xam naa ne moom bu jaaroon savaan sax ñun foofu la ñuy jaar ndax ñun yàlla def rek ñu fan ko rek yàlla def rek ñu fan ko
xam nga Baye dafa wax ne mu ne almaru fi diini xaniinil xarimi in saalihan rek fa saalih mu ne xarit waa ji daal mu ngi ci diine xaritam rek su baaxee rek mu baax waaye su bonee rek mu bon waaye maqaamu saalih nag sang oustaz ki ko moom mooy Mawlana sang Barhamou Ndiaye maqaamu saalih ki baax ki ndax Baye muy wax wallu mu rabbiyan xabiiran naasihan kaamehen faan kum ci teg imaaman saalihan kooku mooy Mawlana sang Barhamou Ndiaye moom mooy jëmmi mbaax moo tax yow moom moo la baaxal ñu jaar sa ginnaaw ba yàlla def lii nii kon ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi ñaan yàlla mu dëgëral suñu iman ci Mawlana sang Barhamou Ndiaye mu dëgëral suñu iman bu baax bàyyi ñu ci xadara bi ñun bugguñ dara ñun lépp lu ñu am xadara bi moo ñu gënal kon sang bi ñu ngi lay ñaan yàlla nga teel ñu suñu iman yokkuñu doole yokkuñu xam-xam ndax yow loolu rek mooy suñ suwee kon ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi nuyu sama papa Omar bi tey nga xamante ni moom buñ ko nuyoo dañ ko war a nuyu buñ ko nuyu dañ ko war a nuyu wallahi lazim kii këram mooy kër bi tey papa Amar bi tey mi ngi nii këram lañ doon dem nga xam ne ñu dañoo bëri coow kër gi lum xat danañ wasifa sikar tànqal nit ñi waxtaan waaye mujj gi dafa dem ba moom ci buntu bu ñuy wasifa day ñëw toog ci digg ëtt bi mujj gi dafa dem ba yaakaar ne sax ñun lu ñuy dem foofu neex bu mu oo bi tey ne ko bi tey mbaa yaakaarul leen ne li ngeen ñëw fii dafa maa naqari pour rek mettre ñu à l'aise kon papa ñu ngi lay sant bu baax wallahi alazim yàlla dana la ko fay la shakka lu baax nga def moo tax yàlla lu boo defee benn da la fay fukk nga def fukk mu fay la téeméer sang Ndiaye mu ne boo defee lu bon benn bi sa benn boobu la lay bàyyi rek waaye yàlla moom lu baax rek la yore kon ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay ñu ngi nuyu suñu yaay tamit yaa mati ñang waaye ñu ngi nuyu ala kulli xaalin képp koo xam ne teew nga fii rek ci bés bi pour taaral bés bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm di teyam la fii kàddu yi gi di wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Mawlana sang Barhamou Ndiaye